mooy Franc nekkoon benn spot boo xam ne moom la ñu doon jàllale ay ñu dem ci deuxième actualité daal di dem nag ci mariage Sidi Diop ak ki nga xam ne moom mooy Nastu bu Cœur Brisé gis nañu jamono ji ñu bëri ñu ngi ci àddu bokk ci nag takk bi nga xam ne wax nañu ni daal jamono ji ñëpp a ngi koy xaar am na ku ne Nastu ak Sidi Diop am nañu 3 ans relation wax dëgg Sidi nag fi mu ne sénégalais yi yéene nañ ko soxna ndax mu ngi bëgg a yàgg boobaak léegi buñ ne tey dina takk ñu annulé ko newaat suba ginnaaw suba en tout cas bu fekkee li ñuy wax dëgg la ci diggante Sidi Diop ak Nastu dina nekk mariage boo xam ne dina nekk mariage bu neex vraiment parce que Sidi aussi yéene nañ ko soxna lan ngay wax ci mariage Sidi Diop ak Nastu. Sidi daal man ay mariage mënuma cee wax parce que Sidi chaque année ñu may ko kenn. chaque année ñu may ko jabar. waaw chaque année ñu may ko jabar chaque mois sax ngay wax. te moom ñun ñi nga xam ne ay grand frère am lañ ñëwagul si ñun ne ñu. dañ may jabar. buñ ko doon may jabar dana ma ko wax de. waaw. te déggaguma ko mu wax ma ko. waaw ki ñu koy may nag xam naa nafsu. nafsu la tudd nastu. mbaa duñu lambal kooku. lu tax. damaa gis Sidi dafa warul mun a takk Nastu. non damaa gis ni chaque année dañuy wax kenn te duñ la mujjee takk. te góor ñi mën nañ koo dégg dafa ne Sidi lay takk nga lambaale ci bës bu lay lambal moom baaxut. waaw nafsu la xaw ma. Cœur Brisé. na moytoo lamb ci lii. bu dee dëgg la yàlla baax na mais bu du dëgg mën na kaa lambal de. mais lu tax Sidi Diop chaque mois. ñu tegal ko ki mu war a takk wala chaque mois ñu ne Sidi mi ngi waaj a takk soxna. te bu après doo déggaat ñu wax ci dara lan nga jàpp ni moo ko waral ay relation yuy avorté la wala peut-être Sidi moo pareegul pour takk. non Sénégal noonu la boo siiwee. te amoo jabar chaque jour dañ lay may jabar boo siiwee tamit te amoo jëkkër chaque jour ñu may la jëkkër ku jóg ñu may la ko. fu mu doon ne xam nga nafsu. oui Nastu. nattu la tudd. Nastu oui nattu la tudd. Nastu. xam nga tey mënoon na génn leeral affaire bi de xam nga loolu. wala si génn. déedéet Sidi du génn nafsu xaw ma mooy génn mais du génn danaan mukk di dawalaale bësam ci bësu Sidi Diop. déet Nastu nag am na. waaw xaatu di ma non Sidi ko ëpp bës. waaw mais Nastu yaa ngi dégg non Sidi moo ko ëpp bës dama exemple laa lay jox. danaan mukk di dawalaale bësam ci bësu Sidi Diop te boo ne ko woon Ouzin Keita lañ la may midi balaa 1 heure mu génn ne may ñu ma ko. fu mu dool ni mukk gëm ne mu ko mu kaaral. teguñu fenn Ouzin Keita. loolooy Ouzin teguñu ko fenn. maa bëggoon polémique bi nekk Ouzin rek. génn na bu yàgg. oui man Ouzin laa gën a yëpp quoi. mais lu tax mbaa nga ne ko mbay ku caa lañ la may munoon nga kaa wax ne mbay ku caa lañ la may. boo ko waxoon boo ba léegi polémique bi du gudd. mais yow da nga jàpp ni Sidi ak Nastu waruñu mën a génn wala. non mun nañ génn parce que ñoom ñaar am nañ 3 ans de relation. waaw mais kon Nastu ñàkk na fayda. 3 ans non xaar ma la sëy am na relation yu gudd yooyu saa bu amee waa ji bàyyi la ci wala jigéen bi bàyyi la ci. yaa ngi dégg am na kuy nax moroomam. waaw ci naka. non xam naa li ma la wax. mais am na ñu fi génn 5 ans de relation. mais am na kuy nax moroomam li ma la wax dafa leer. xam nga tey 5 ans boo ko mënee génn ak nit 5 ans jigéen ñi nekk fi yow ngay ñam dugub ak xorom nga ne moom ngay xaar li war a indi sëy bi boo ca nekkee looy doyee sëy bi. déet. non dama ne góor laa wax bu amul jabar mëneewul muñ noonu ànd ak yow 5 ans nga ngay lambari sama kaw ma bàyyi la noonu ci 5 ans yi. ban góor a am jot boobu. mais loolu am na de loolu bëri na ñu ko fi def. am na aji dam lay wax rek xam nga jamono woon relation. non jamono yi ngay wax ak léegi du benn. jamono jii laa la wax gis naa fi ñoo xam ne génn nañu 5 ans te mosuñu sekk dara. te tey aji ndax yow bu ñuy dugg si néeg da nga koy fekkee. déet du ma ko fekkee kat waaye ci seen wax rek laay sukkandiku. aji dam lay wax benn affaire relation bu gudd. ci jamono jii laa wax jamono ju njëkk ja. nit daana génn ak nit fukki at. xam nga lan la woon. waa ji moo doon dajale can gi. bu njëkk ba jigéen dafa seeroon. ñi ma woo ñëw ñaan si ko ci ay fukki dërëm ak yooyu. léegi nag ngay yor ay 100 francs ak yooyu ñu naan ñëwal ñu may la. wala jigéen bi ñëw naan la am ma jox la nga ñu sëy mais bu njëkk ba nga daan dajale defar néeg defar lal defar loolu lépp ba mu àgg dajalewaat can geeg yépp doog a ñëw indi boobu jigéen bi da daan xaar xam ni yaa ngi dajale. mais léegi kii dajalewul fu mu jëm yóbbu la
fu mu toog mi ngi lay raay mais kooku sa waay lu mu lay doyee. waa déet raay nit nag taxul ngeen sekk dara gis nañ fi ñoo xam ne xam nga lan la yow xam nga yow wax ji. waaw déet dama bëgg nga dégg fi may waxee rek. waaw amul problème mais dama ne dama bëgg nga dégg fi may waaw waxee amul benn problème damay bañ wax ji jéggi dex mais dama ne nit daal moom bu mu ne ànd yow 5 ans ngeen di génn 3 ans ngeen di génn. am na ko ci nax moroomam. waaw. waa Sidi lan mooy problème am ba tey takku jabar parce que bu dee alal am na lu mu ci yor bu dee ni mu yoree jabar Sidi am na ko. lan moo tax Sidi Diop ba léegi mënul takk jabar luy problème am. non mais am na ñu. mais question la bu Sénégalais yëpp di ko laaj. non Sidi Diop moom am na loo xam ne su ko bëggee xam nga jigéen booy wuti. dafa am jabar boo xam ne mun nga ànd ak moom wuti. dafa xam nga jabaru xoslu dafa am ak jabar yoo xam ne du jabaru xoslu. gis nga booy xoslu am na jigéen ñu xam ne bis boo leen indee sa xoslu du àgg doo am. parce que am na jabar yoo xam ni mun nga leen takk ba pare ñu continuer ak yow nga xoslu mais am na jabar yoo xam ne duñ jabaru xoslu boo leen indee ci fi ngay xosloo li ngay xoslu yépp la ñuy xoos doo am dara waaw mais xëy na moom li muy wut comme àggagu ci léegi ndax léegi day takk jabar bu ko neexee day toog xaar ba mu neex ko parce que Sidi Diop tamit xale bu ndaw la. lu muy utaat ak lan lay dolli. lan lay ut ak lan lay dolli. Sidi mi kan ngi ci Sidi soo Diop bi mi ngi sant yàlla takk jabar jot na. non Sidi Diop xam nga tey Sidi Diop moom wax dëgg yàlla xale la quoi. bu ko neexee comme mi ngi si carrière musique am mun na xaar. wax dëgg yàlla. mook Nastu en tout cas bu ñu sëyee sëy la boo xam ne jaadu na quand même parce que aussi Nastu mi ngi ci li nga xam ne moom mooy. jaadu na milliard aussi. non te jigéen la boo xam ne doo ko dégg ci lu non jaadu na daal mooy ku xeesal ba mel ni golo gu ngas rek nekk ci aar rek dañ ko war a may diw daal. léegi yow li nga foog dañ ko war a may Waly Seck wala dara fan nga ko teg. non waxuma kooku dafa xeesal de mais dama ni. waaw xam nga fii dañuy faral di wax kuy génn télé ku jigéen rek. buñ ko jàppee ak kuy génn télé ku góor ñu ne jaadu na. bien sûr xam naa ñi toog génn ñu télé moom jaadu. déedéet waxuñu loolu de. mais Nastu aussi jigéen la boo xam ne doo toog ba dégg ko ci dara quand même. ah mais waxal rek. fii waaw doo toog ba dégg ko ci dara de bokk na ci jigéen yoo xam ne am nañu responsabilité ci seen bopp am nañu droit aussi ne bu fekkee ñoom ñaar. seen relation mi ngi dem aussi Adama moo jublu ci mbiram rek. yàqal ko Adama moom dalay yàq mbaa mu yàqal la. caatu iblis. waaw caatu iblis la. loolu la daal. en tout cas doy na daal ku fi baax yàlla na la yàlla musal ci Adama rek. yow ak Adama li seen borom. dara gis ko mun parce que tout le temps da nga koy attaqué loo leen jotee. non dafa nekk taaliba iblis man ma nekk taaliba yonent bi rek loolu la daal. baaxal sa bopp bonal ko. non baaxal ma sama bopp bonal ko xoolal li muy def li képp kuy tas sëy wala sëy buy tas maga ca. di wax lu fu mu dool nii saa bu taxawee ci sëy du wax lu arrangé ñaar ñi. du wax jàmm kenn lay waxal. gémmiñ gu naaj lay sëy nag boo ci taxawee di waxal kenn rek. yow rambaaj nga. dëgg la de. rambaaj bu mag la loolu moo ma nakari ci moom. taskatu sëy man aw ma lu ma nakari ci moom de jikkoom moo ma neexul. waaw maanaam moom bañuloo ko mais jikko ji nga bañ. waaw xanaa am loo kaña. kenn gënu ko judd. mais fu mu génn ñu ne dóoral ndax jikkoom. xeer yi di ko yaay kaña bàyyi kaña mais jikkoom moo rafetut. moo golo. en tout cas ay bete lañ de mais foo leen gis xam nga golo ni nga koy gis noonu. yaay golo bàyyi golo xam nga ni bete la pire. mais fu ko baykat seen yéene ko deem ndax jikkoom. parce que tool bu mu dugg moom booye boo xam ni yow moom. moo tax du tàqalikoo ak soj. waaw demal nelawi kaña tamit noonu. moom ñoom jikko kaña yi moo tax du tàqalikoo ak soj. waaw ñoom nag seen di wax jàmm du wax salaam. ñoom seen jikko moo ma neexul mais ñoom bañu ma leen de seen jikko moo ma neexul. yi ñuy def man bëgguma koy yàq jigéen quoi loolu la daal. dëgg la man loolu même bi ma nekkul si internet sax sama jikko la woon saa boo musaan dóor jigéen ma xeex ak yow daanaa xeex ak sax kuy dóor jabaram ma xeex ak yow. waaw man nit laa woon koo xam ni saa boo musaan dóor jigéen ma xeex ak yow boo dóoree xale ma xeex ak yow. man noonu laa mooy loon quoi. wax dëgg yàlla ba léegi tamit. loolu laay bañ quoi bëgguma kuy attaqué jigéen daal. man mun naa ñëw nii xam nga man. li may gën a wax mooy lu nar a ñaaw man si laay wax mais xam nga mais du ma ñaawal nit daal. dëgg la de en tout cas lu doy waar loolu mooy sama liggéey man. wax dëgg yàlla te liggéey bu am solo ngay def. wax dëgg mais ñee dañuy toog ca Europe di duul rek xam nga fu mu toll diggante démb ak tey duul yi muy duulal Pape Abdou Cissé leer na ma ne Pape Abdou nelawatut. yéen a guerre bi de en tout cas. te ba pare xam nga moom sëy bu mu dugg soo xam nga sëy bu mu dugg da koy tas. bien sûr bu góor gi muusul parce que boo góor gi muusul
danaan jigéen bi moo ko woo wax ko sama affaire. waaw ñu bari loolu la ñuy jàpp. waaw léeg-léeg tamit am na jigéen ñoo xam ne ñoo koy woo. pour mu xasal la sa jëkkër. fi jeex bari waaw bu ko defee nga fay ko loolu lay liggéey quoi. en tout cas doy na waar moo Ahmed Cissé yal na yàlla soppi ko. moo Ahmed Cissé loolu la ñuy liggéey waaw ay doomu Seex Dajjal lañ ko wax dëgg. ñu dem ci troisième actualité te moom njàng mi da koo sëlmoo sangoowu ko. kan la boo waxee mu naan damaa jàng alxuraan. Kali. déedéet kee nu mu tudd c'est Ahmed Cissé. Kali moo leen xaw a gën. Kali bon na day na yanu day wa waaye moo tane ñële man Kali ma gënal ñële. xam nga loolu Kali ñoom ñëpp boo leen dajalee. Kaliphone laa gën a ñeme ñee. si ndax maan. non ñële. ñële na le. xoola loo yaakaar xoola gis nga li kii Ahmed Cissé daf lay wax ni. damaa jàng. aji est-ce que xam nga lépp looy jàng ci alxuraan yàlla def na ko ci nit. dëgg la. jikko yi ngay jàng ci alxuraan yàlla def na ko ci nit. buñ la doon wax alxuraan mooy kan loo may wax. xam nga ko. alxuraan mooy Seyduna Muhammad. déedéet jikko Seyduna Muhammad lañ bind ci alxuraan. am na nit ñu xam ne amuñu lépp mais am na looy jàng ci alxuraan ni nit de bu melee nii rek automatiquement yow sa xel dalay jox nit ku ko mel. kon ngay alxuraan yàlla da ko tasaare ci jëmm nit ñi. du dëgg léegi yow boo ñëwee ne yow da nga ko jàng li nga jàng bu exemple bi bu fi amul woon est-ce que di nga ko nand looy jàng ci alxuraan exemple am na ci nit ñi. léegi nga ñëw bëgg a jël loolu ne yow da ngaa am xam-xam ba pare nekkee woo dara lu dul fen tapale. en tout cas c'est grave. ah doy na waar. non yal na yàlla ñuy def sénégalais yi war nañ cee jóg de. yal na yàlla soppi di penal nit ñi ñu leen di fay. loolu moo ma mit dañuy dufal seen poche. nit ñi di leen jëndal ay portable 1 million nangam. waaw di leen jox ay xaalis. ay 10 millions. ay 10 millions gis ngeen ñun ñii nekk fii di xeex dëgg. xoola 20 000 francs duñ la ko jox. naan la xanaa naan fi nga ko jàpp baax na téyel foofu téyel foofu. te ñu leen ngeen téyeloo leen ci dara ñu téye ci duul. ñun ñuy nekk di xeex si dëgg. parce que fii amoon na ay xeexkat yi fi nekk mais xeexkat yooyu yëpp tay dañ suulu parce que booy seet ku mel ni 6 000 problème ku mel ni 10 000 problème ñooñu ñëpp tey seen affaire dafa xaw a wàcc. waaw mais ñooñu tamit buñ fi ñëwaatoon nii xam nga dolli ko ci ñun. xeex bi day gën a rëy quoi mais ñooñu. gisatuma leen. léegi man kese ñoo fay seen bopp ñoo waxatul. waaw man xam nga boo Sénégal boo demee ba waxatoo. waaw dematoo ci déedéet ne yéen a leen jëlatul. déedéet xam nga yéen a leen jëlatul xaaral ma ñëw leen xam dem nga jël tey ñoom dafa am ñoo xam waaw bu ñu eggul ci benn niveau bi di nga leen woo. pour jël leen du ñu am problème mais bu ñu eggee ci benn niveau bi dañuy commencer taamu ñi ñuy waxal ak ñu dul waxal. wala ñuy kale ak yow di ko faussé. léegi nag site internet yi ñoom am nañ fulla gu toll ne boo leen faussé. dootuñu la woo bu yàggee yow yaay dem fayland du noonu. parce que li ñuy def peut-être ñoom dinañ ci gis seen bopp mais yow aussi yaa ciy gën a gis sa bopp am ci say nit yu baax. mais ñooñu boo leen woowee dinañ ñëw. waaw ñoom 6 000 problème moo ñoom kii. fi mu ne naka dañoo fay 10 000 problème. waaw ñooñu dama gis ni ay xeexkat lañ loon woon. xeexkatu dëgg lañ quoi wax dëgg yàlla. d'accord mais ñooñu dañoo bëgg da nga leen war a dekkal. incha allah mais man kese contre ñooñu. dafa xaw a metti quoi daanu leen dekkal waxal ñu dem rek ci troisième actualité